لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بقي جناب سنت يالله سنبرم سبحانه وتعالى لجل سني سيدنا محمد عليه السلام نجلين زيارة أجمل باكر di sàkku ci yéen ay ñaan te di leen wax assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk jullit ñi xam leen ni borom bi subhanahu wa taala dafa digle ci téeréem bu tedd bii di alquranul karim ci jaamam yi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. moom borom bi subhanahu wa taala mi wax ci téeréem bi naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla julli leen ci yonent bi te ngeen sërmal ci moom. maanaa bi nga xam ne moom leen namm ci julli ci yonent bi ci borom xam-xam yu mag yi mooy yërmande la boo xam ne day jóge ci borom bi subhanahu wa taala jëm ci yonent bi. bu dee ci malaaka yi mooy jéggalu, waaye bu dee ci doomu aadama yi mooy am ñaan goo xam ne ñu ngi koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. am na ñeneen ci borom xam-xam yi ku ci mel ni abul aliya ak ibnul qayyim ñi wax naan maanaa bi nga xam ne moom la namm ci julli ci yonent bi mooy tagg boo xam ni borom subhanahu wa taala mi ngi koy tagg yonent bi ci malawul aala te loolu mooy li gën a wér. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na ay ngëneel yu baree bari waaye tamit yu màgg a màgg. bokk na ci ngëneel yooyu mooy roy bi nga xam ni jaam bi mi ngi koy roy wala mi ngi koy topp ndigal yi ko borom bi subhanahu wa taala di digal, waaye tamit di bàyyi tere yaa xam ne moom la ko borom bi di tere. yàlla mi wax ci téeréem bi naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon képp koo xam ni takkoo nga di julli ci yonent bi, takkoo boobu nga takkoo julli ji dina tax digal yi la borom bi subhanahu wa taala digal di nga ci def si kéemtalaay kàttan, waaye tamit tere yaa xam ne tere nga ko di nga ci def si kéemtalaay kàttan ba nga bàyyi yëpp. ñaare bi mooy julli ci yonent bi day yokku ay darajaat, mooy ay tiyaaba, waaye tamit day far ay ñaawteef. ñii jële ci xadis bu sharif bi yonent bi naan képp koo xam ne julli nga ci man bépp julli yàlla dina julli ci yow fukki julli, waaye tamit ba pare dina la faral fukki ñaawteef yoo xam ni defoon nga ko. waaye tamit ñi jële ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mi wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na amul kenn ci yéen koo xam ne dina julli ci man lu dul yàlla dama delloo sama ruux ma fay ko li nga xam ne moom la ma defal. ñetteel bi mooy jullit bi nga xam ne dafa taxaw julli ci yonent bi bu soobee borom bu yawmal qiyaamee dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yonent bi di romb. ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa taxaw julli ci yonent bi day tax bu yawmal qiyaamee aljanna yi gën a kawe, mooy aljanna yaa xam ne ñoo gën a jege maqaamu mahmud mooy fa yonent ba ne jàmbooru noonu ci aljanna yooyu day nekk. beneen bi mooy jullit bi nga xam ne dafa taxaw julli ci yonent bi dina tax yàlla dina ko bégale aljanna avant muy gaañu, maanaam avant muy sàngoo suuf yàlla dina nga xam ne moom bis bu noppalikoo incha allah aljanna lay dugg. juróom-benneel bi mooy di nga ci am fukki ci benn, maanaam liñ ci namu mooy benn julli booy julli ci yonent bi fukk lañ la koy fay, kon booy jullee ci moom fukk boobaa junni lañ la koy fay. beneen bi mooy ki nga xam ne dafa taxaw julli ci yonent bi ay aajoom dina faju. beneen bi mooy julli ci yonent bi day waral nga yar sa bakkan ci bànneew bi bëree bëri, waaye tamit day laabal sa xol. beneen bi mooy julli ci yonent bi day dindi ci yow ay jikko yu bëree bëri, mooy jikko yaa xam ne baaxul, lu ci mel ni nay,
iñaan soxor bëggee siis yooyu yëpp ki nga xam dafa taxaw julli ci yonent bi jikko yooyu yëpp bu yàggee mën naa far ci moom. beneen bi mooy ki nga xam ni dafa am lu mu bëggoon a wax wala am lu mu bëggoon a def mu fàtt ko ci xelam bis bu jullee ci yonent bi loolu mu fàtte woo mën na koo fàttali ko. moo tax léeg-léeg nga gis kenn ña bëgg laa wax dara fàtte ko waaye bu waxee sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammad loolu mu fàtte woo mën na koo fàttali ko. beneen bi mooy julli ci yonent bi day waral ñaan bu nangu maanaam ki nga xam ni dafa toog di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu tijjee ñaan gi salaatu ala nabi ba pare te jéegul salaatu ala nabi ñaan boobu dina nekk du'aan mustajaban. moo tax ñu jël ci xadis bi yonent bi naan kullu du'aain maqbuulin bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. beneen bi mooy julli ci yonent bi day dindi ay ñàkkare tiitaay ak ragal yooyu yëpp jullit bi nga xam ne ñu koy dal bis bu taxaw julli ci yonent bi yooyu yëpp dina leen ci moom. jëlee nañ ci ay qisas yu bëree bëri ci ay nit ñoo xam ni dañoo amoon ay problème fu ñu toog dañuy ragal dañuy jaaxle ci suñu dund waaye ginnaaw bu ne yàlla dimbalee ba ñu xam la mooy julli ci yonent bi ba taxaw moom ginnaaw boobu la seen mbir yëpp soppeeku ñu ngi nekk nit ñoo xam ni nit ñu texe nañ waaye tamit nit ñu am jàmm nañ. ñu ngi jëlee ci Ubay ibn Kaab ci xadis boo xam ni mi ngi ko doon waxtaan moom ak yonent bi ñuy wax naan yow yonent yàlla bi man de damay bari lu koy julli ci yow waaye léegi damaa bëggoon ko wax ma ñaata yoon laay julli ci yow wala ñaata yoon laay julli ci yow bu ma demee bay ñaan borom samay soxla. yonent bi ne ko lu la neex moom boo ko julli ci man bu la neex nga julli benn bu la neexee nga julli juróom waaye tamit bu la neexee nga xool bu la neex nga julli ko ci man. Ubay ibn Kaab ne ko ba xam bu ma demee bay ñaan borom bi li ma koy ñaan mën naa koo xaaj ñetti xaaj ma ñaan ko borom bi benn xaaj bi ma julli ko ci yow. yonent bi ne ko bu la neexee waaye boo ko dolli woon boo gën mu ne ko kon léegi dama koy xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj bi ma ñaan ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala samay soxla beneen xaaj bi ma julli ko ci yow. yonent bi ne ko bu la neexee waaye boo ko dolli woon boo gën mu ne ko kon léegi damay xaaj ñaan bi nga xam ne maa ngi ko ñaan borom bi ñaari xaaj benn bi ma ñaan ko ci samay soxla beneen bi ma julli ko ci yow. yonent bi ne ko bu la neexee waaye boo ko dolli woon boo gën mu ne ko kon léegi kon li nga xam ne dam naa ko ñaan borom bi kon naa kon julli lépp ci yow. yonent bi ne ko kon di ko boobaa say mbir ci àdduna dina faju waaye tamit yàlla dina jéggal sa bàkkaar yëpp. kon maanaam xaalis bi ñu ci déggee ni mooy julli ci yeneen bi am na ay njariñ yu bëree bari waaye tamit am na ay ngëneel yu bëree bari. kon nit ki nga xam ni borom subhanahu wa taala sàkk la ko indi ko ci kaw suuf boole ko ci diina yi islam bépp problème bu mu am wala bépp soxla bu mu am mën na ko fajee ci asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.